dafa am ñaar ñu bokkoon fu ñu nekk ci genn kër giñ nekk, mais ñoom daal dañoo tàmmoon fu ñu nekk dañuy xuloo di xeex. te ñoom seen xuloo ak seen xeex li leen di jotale mooy kenn ki dafa tàmmoon di bale, keneen ki moom dafa tàmmoon di takkal. te day xaar ba kenn ki bale ba pare rek heure bu nettoyé rek mu ñëw rek takkal ko sotti fa mbalitam salteel foofu. mu def leen nag xeex ñu ciy xeex chaque jour ñu ciy xeex. benn bés seen maam woo leen laaj leen lu ngeen jote yéen ñaar, luy seen problème. mu ne ko kii dafa tàmm heure bu ma balee ba pare rek day ñëw rek takkal fi ma bale. te nag li ci gën a soof mooy moom du bale, day xaar rek ma bale rek mu ñëw rek takkal foofu. te loolu da koo tàmm, te bale dafa metti. te man damaa tàmm bale kër gi, mais man heure su ma balee rek su ñëwee rek day yor mbalitam rek facilement rek ñëw takkal ko. mu ne ko loolu rek ngeen jote. mu ne ko waaw, kii kat dangaa war a wax moom ndax dafa bon. mu ne ko déet, mbaax wala bon mi ngi ci bëtu kuy xool. yow kan moo tax ngay bale, xanaa du yàlla? mu ne ko ankay, yàlla moo tax may bale. mu ne ko waaw kay, bu dee yàlla moo tax ngay bale, kii kay danga ko war a ñaanal, boo ko mënoon a neexal sa xaalis nga neexal ko. mu ne ko lu tax nga wax loolu? mu ne ko waaw, kii bu takkalul yow looy bale?